ndax man sama daal la maraaki sax bu ma soobee mën naa ko soppi jàpp sama daal la maraaki su ma soobee su ma aal dikkale mën na maa simmi sama daal sànne ko mooy def jaan mu def jaan carrément weerante xooxaan nag tekki tubay sëriñ daam ak yeneen sëriñ si ñii lañ def te ba àdduna sasoo ba léegi ba su leen a gis sëriñ bu yegg ci camarade yónnee jinneem ñu yàq camarade loolu kenn mësu koo gis ak sëriñ bu saaga ay jinneem ñu fay ñu ne kamaj ay làmp loolu kenn mësu koo gis ba àdduna sasoo ba léegi loolu kenn mësu koo gis ku ngeen fi gis day neexalaate donc ñu naan ko may nañ la bës ay yooyu noonu koo fi gis loolu laa lay wax loolu koo fi gis noonu te man amul benn alimentaire bu ma génn na sama xarit la parce que xam ne sama jikko man ay nit ñi gëm nii man gëw ma ay nit ñi gëm nii man gëw ma ko de nit ñi gëm nii man gëw ma ko de nii xalaat ay gars ñu lay raggal say gannaaw ni ngay ndax askan wi nii di dajale sa xaalis di ndax askan wi nii mun nangu ma lool de takkatil fetal lu tàkk dañ koy essayer ki nga xam ne bëgg na ko dañ koy essayer day bàyyi wakaal mu ne takkatil laa soxla dañ koy essayer buñ dóoree bu mu tàkkee buñ ko essayer ñu dóor mu tàkk mën na yóbbu xaalisam soxlawu ma jëm dërëm ñaar dërëm ab 5000 francs ab 5000 bu ma ko ci jox saa yi ma ko joxee rendez-vous dóoru mu tàkk te bu génnee tamit na dem ci média bi bu mënee dem fu mën a dem na dem ci média bi ne leen sëñ daam dara xamu ko takkatil man maa koy essayer damay dóor bal bi suuf lay def wala bal bi ci jëm danaan kaj am boo dóoree danaan kaj wala day def suuf wàcc nii pënd wàcc dégg nga wax xam nga nag ki koy jéem bokkul cin bokkul sax wax naa ko yoonu wax naa ko ki xam man ak ki koy jéem dañoo bokkul waaw man li ma bëgg ngeen xam ko mooy Serigne Dame yemul ak ku yàlla bind Serigne Dame yemul ak yéen loolu laa bëgg ngeen xam ko baax mboolem ku fi jaay nii ci ay média nii yàlla xam ne ndoyu ma sax am nga lam ne ko beneen taxoo xaan tekki tubay journaliste yi xanaa dale nelaw boo ma fi dalay wax ba léegi ne leen ku ngeen fi dégg muy jéem a yéemelu ndax leen ko ba woo ma téléphone sax léegi kay ma defal ko affaire man waxuma la dara doom waaye am na catégorie jinne yoo xam ne bu ma leen saagaa dana mel ne ak melax su ma leen defloo dara ba saaga leen dana mel ne ak melax ku ma soob ñu àjjante ko fat bon man damaa toog fi ma toog tamit ak kër maanaam tey jii nit kër su ma soobee maanaam tey jii waa kër ga ñu wax ci man dara wala yooyu buñ ma jinne yi buñ ma ko informé su ma neexee am na yeneen catégorie jinne yoo xam ku ma ci daggaloo saaga nga dem booyal kër ga ba nooy te benn sëriñ mën a ko lijjanti waaw yooyu yëpp ay xeeti xam-xam la tey jii man Serigne Dame tey jii loo wax ci man loo def ci man defe ne yëguma ko def ngaay dañ ma koy informé waaye nag léeg-léeg damay am yërmaande kii ne Serigne Dame dangaa war a ñëw ci Serigne bi nga xam ne tooñoon na la nga faat ko déedéet nit ñi ñoo ko waxee noonu rek man dama ne képp koo xam ne yaa ngi may tooñ sa bakkan mi ngi ci xottu gerte waaw kooku daf doon xëy di ma daggal ay saaga mi ngi def ay Serigne Dame xamoo ko xamaanoo ko xamoo ndayam xamoo baayam gis nga sëñ Dame nii rek ci média bi yow xamoo sëñ Dame wàlliw la xamoo ba xam lu mu doon yow loo ca xam gis nga nii rek sëñ Dame nga koy daggale saaga foo ko teg dalaa tooñ wala man dama laa tooñ wala kooku moo reppoon dafa repp rek accident la rek ku repp rek la waaw ku repp rek la non moom sa soo ba léegi am na ci ay nit yoo xam ne dañuy repp nañ waxante dëgg waaw ndax man tooñu ma kenn fekki ju ma kenn live bi nii sax man bëgguma ko woon dafa fekk na soppee yeeg yooyu rek loolu rek la waaye man bëgguma ko woon ndax fi mu ne ay liggéey nga may xaar ak ñoo xam ne jox nañ ma seeni 700000 ñii seeni 800000 ñii seeni 1 million waa léegi loolu nu ma ko may tegee nag naan da ngay live nag saa su ne da ngay génne di live lii mooy lan ay commande jaaro noonu li ma ci am presque mat na téeméer ñoo xam ne war naa leen jox seeni jaaro waaye léegi kon xam nga ne man damay ni ko waykat bi waxee ñii ñoo ñaanut xaw ma ñii ñoo jaayut xaw ma man maa ngi jaay waaw léegi lii mooy lan lii mooy lan kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam-xam lu am la waaw xam-xam lu am la waaw kii ne Serigne Dame yaa ngi laabiire nit ñi waaw man damay laabiire doomu wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin man yërmande kese laa fees du ma leneen nag
tey jii boo ma ñamee nga xam ne yërmande rek laa fees ne nii li may wax ak yow nii ku ma soob man na ma laa yónnee lu ma la bëgg a yónnee sa adduna yàqu waaye dama xoolaat ne ñoo bokk réew mi te ñun ñëpp ay sénégalais la ñàkk xam rek moo waral ngay teg ci deru sëriñ daam bi lu ñaaw ñàkk xam rek la moo tax léeg-léeg damay jéggale kii ne sëriñ daam saaga gi ngay saaga jinne yi nga ba waa jinne yi moom saaga bu ma leen am public waaye li may defante ak ñoom ci suuf moom boo ko yëgoon sax daw waaw mais li may defante ak ñoom ci suuf ak di leen saaga ci suuf loolu kay boo ko yëgoon daw mais ci kaw nii moom kii dafay wax nañ ba moom dàkk na saagaatuma jinne yi ci kaw loolu moom pour ñu bàyyi ci xam bu baax a baax numéro bi am na whatsapp 78 433 77 64 waaw maa ngi gërëm tamit waa Amérique yi ñoom tamit jàpp nañ ci ndogu yi bu baax a baax ñun ndogu yi ñaari ndogu la ñu def dañu yóbbu ci daara alxuraan yi ak ndogu yi nga xam ne sëriñ bi dañ koy togguloo comme ni ndogu yi soñ ma taxaw ñaari ndogu la ñu def waaw ñu ngi gërëm ñëpp rek di ñaanal ñëpp waa Italie tamit gis naa seen liggéey Pape Sow bu Allemagne maa ngi koy gërëm am naa oto mu yëkkatiwaat oto tamit jàmm Pape Sow bu Allemagne maa ngi koy gërëm bu baax a baax Lena bu Amérique ab chrétien la chrétien yi maa ngi leen di siyaara bu baax chrétien yi dañ maa bëgg lool Lena yow tamit maa ngi lay bëggee bu baax a baax chrétien yi moom bay boo ngeen wutal ma soxna waaw soxna chrétien yi wutal leen moo ko rafet nag te bu mu doon mag de waaw pour ma leen de bu mu doon mag ñenn ñu ne ma sëñ daam yow mag nga ñenn ñu ne naan ma yow sëñ daam yow de mag nga du ma mag de pour ma leen chrétien pour ma leen ku rafet laa wax damay taamu waaw Lena bu Amérique léeg-léeg day xoot ci tiisa yoo xam ne man damay tiis sax nga xam ne kon lii kenn xamul lu mu te chrétien la waaw léegi kon léegi lii nag ba kañ lii nag ba kañ chrétien boo xam ne day defi lu julli joxe teraanga yeneen bi dafa waxoon yéen waa Màkka ak yéen waa Madina di leen joxe teraanga léegi seetal yi te Lena bu Amérique kenn la koo xam ne ci man kenn xamul si lu moom Lena ndax teraanga ji may defal nee na ma sëñ daam sax bala maa pare yow fa ma jënd la oto bu ñëpp soow man boo ko joxee tamit dama koy jox ñi ko yeyoo man ma may oto man gën a leen taw may oto man ay oto yi kii di filmé nii man yooyu nekkul saay bi man yooyu nekkul saay bi yëkkati ne oto naan bii moo fi njëkk am ak sëñ bi man yooyu doo ko màcc la waaw man daal xam nga lu ma bëgg taalibe Sëriñ Tuubaa la bu dëggal loolu daal laa bëgg man loolu daal laa bëgg di ndamoo loolu daal laa bëgg waaye ay oto bi ma fi yor mooy def bës ak yooyu moom wax ko ñeneen ñi nga xam ne dañuy def ay bës Lena nee na nag oto bu seer daal la bëgg a defal loolu daal la wax xam naa dana ko def ndeysaan waaw dana ko def waaw Lena daal dégg nañ ci yow bu baax a baax waa live bi tamit ñoom tamit maa ngi leen di gërëm baax ñu ngi koy partagé rek voilà ñu ngi partagé live bi waaw ñoom tamit ñu ngi koy partagé ndax lancer message yi may def nii dafa am solo waaw xam naa sax danaa leen jox bis yoo xamante ne bis bu ne moom lu ma jàpp danaa ko dagg defal leen ko waaw bis bu ne lu ma danaa xool yan bis laa leen di jox ndax damay bañ a wax loo xam ne nekkoo ci man loolu moo tax waaye bañ na bis sàngam danaa def nit ñi xaaral loolu ndax fi mu ne nii ndeysaan dañ maa bëgg nit ñi dañ maa bëgg ndeysaan dañ maa sopp bëgg na waaw marché bi maa ngi leen di gërëm bu ma fa demee du ma mën a jàll sax sama oto dañ may baare carrément ndax ku ne may bëgg a jox loxo ndeysaan wallaay ndeysaan waa Dakar yi tamit noonu wallaay ndeysaan taximaan yi dañuy wàcc jox ma loxo wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan waaye man damay ubbi samay weer ndax damay xam ne damay ubbi samay weeri oto pour ñu jox ma loxo waaw dama leen a gënuma leen dañ maa bëgg rek gënuma leen di yàlla xam ne na gënuma kenn gënumaa ragal yàlla kenn gënumaa sell kenn dañoo baax rek loolu dong la waaye da ngay gis koo xamante ni tey ji bu ko yàlla mayeen mbooloo ni day nekk di ñàngal di aji weer looy aji weer ak ruudoo nga nekk ci yow boo faatoo da ngay ñaan yàlla nit ñi mbooloo ñëw pour dimbale la ci ay ñaan waaye léegi kon yow looy dawee mbooloo xam nga leenale ak soof la xaw ma ñàkk xam-xam la gis nga diggante du ndag yee xeef xaju fi nañ wàññi rëy gu ëpp gi baaxul nañ oyof te dal te bëri jàmm te bàyyi nit ñi ni nax
loo xam ne naan sëriñ la mooy def bës muy ñàngal looy ñàngal ak di jaay affaire ak naan maa yor bës bi ab sëriñ nu muy waxee maa yor bës ay waykat ak yooyu kay ñoo naan ay maa yor bës ay waykat ak yi wala ay bëri làmba gi ay jaaxal waaye ab sëriñ naka ab sëriñ doo wax ne yor naa alxuraan bi wér baa nga wax ne taalibeeb xaadim laa bu wér baa nga ne taalibeeb Cheikh Tidiane Serif laa bu wér baa nga ne taalibeeb Baye Niass laa bu wér waaye di naa ay bës képp moom yow ñi nga gëm dañoo wutoon bës ñun turu yàlla la ni yor ci la ni def ci la ni dindi dégg nga wax bi maam ci la ni samp nit ci la ni sempi nit ci la ni seetale nit ki tamit mbiram li ci kanam ak li ci ginnaaw ak ay saraxam général Bamba neen listixaar la woon. waaw listixaar ku ko bëgg numéro bi 78 433 77 64 da nga cay bàyyi ma kaam te sëriñ daam seet listixaaru laa bëggoon si loolu rek la kilifa yi ci bëree sax sëriñ daam sekk listixaarkat bu mag bi lañ ma tuddee ñu ci bëree sëriñ daam sekk bu sëriñ Tuubaa listixaarkat bu mag bi voilà bu dee kii mu ne wàllu fatu xalwa tamit insiste ji wàllu fatu xalwa tamit fu nit ki mën a nekkee mën nañ ko defal fatu xalwa fatu xalwa fu nit ki mën a nekkee mën nañ ko defal ki nga xam ne yàgg naa ñaanlu ci fatu xalwa yàgg ñaanlu bay bëgg a dee ñam taseer ñoo xamul xalwa nit ku ne dafa am bisam ay waa ji ñu amul xam-xam nañ noppi xalwa kenn ku ne ak bisam kenn ku ne ak ay waxtoom pour ñu bàyyi ci xam saa yoo nekkee nii di duggal nit ki xalwa te xamoo yoon wa ngay jaar waaye da ngay dee rek da ngay mujj rek dóor lam la jox lépp nga dóor ko ci gannaaw doo def baa nga bëma ko ci oto di dawal da ngay sonn rek kon koo xam ne bëgg nga fatu xalwa boo ñu woowee ñu wax la yoon wa ne jaar pour defal la fatu xalwa waaw baa nga bàyyi vocal ci numéro bi 78 433 77 64 wala 76 859 97 26 nga bàyyi foofu vocal waaw ñu ngi ci biir émission bi nag ku bëgg a ñaan lu ne tamit du mën a ne dangay bàyyi vocal rek waaw damaa nekk di labirante nit ñi nii waaw pour ñu bàyyi ci xel maanaam nekkuma ne ci live bi nii di profité ay nit ay xaalis na ñoo xam ne dañuy live di profité gaawal dugal ma seetal la gaawal koo gis mu naan la gaawal xamal ne day lekk sa xaalis rek mais day gëm yàlla ba émission bi damaa rek léegi ñaata nit a ma woon nañ ma seetal ma ñaata laa lay dugal kii mi ngi nii commentaire yi waaye man dama jugul pour seetal leen nii téye seen xaalis damaa jug pour leeral leen laabiire leen loolu rek dama tax a jug waaye man moo suñ li ma xëy ba jant soo ma téye ko ci xaalis démb li ma xëy ba jant soo ma téye ko ci xaalis ak barkaat de nag yooyu yëpp man sant naa kon damaa génn rek pour laabirante ak yéen waaye man nekkul ne damaa génn nii pour profité leen man defuma noonu mboolem bu jël sëñ daam bëgg koo tëkkale ak yeneen sëriñ si yaa ngi def ay ndax sëñ daam mii ak yeneen sëriñ si nii lañ def kat yàlla ak yàlla seen nga sama yatu alxuraan yi nii seen nga loxo bi nii